Bomba Cladman, Simi Yasen, Wagwan, right hand of big up dancehall, nga 10,000 matra from Lakhirem. Rang! Muy lu xew TV. Ba invité bi kan la Mbacke Fall Baye Fallu Rabbi Baye Fallu hip hop bi dëkk Fass. Ba atelier mu ngi nii. Ay dal lay job. Wa toog muy dox lan fi bañ. Man jëluma kuy toog muy dox. Xam lay jël kuy dox muy dox. Rang! Muy Mbacke Fall Baye Fallu hip hop bi. Ñu jox la nga nuyoo. Manu Cheikh Kulu Jaalu la 10,000 mata from Lakhirem di la ziar lu bari doole. Waa di ziar lu xew TV suñu télé bu mag bi waaw sëñ Cheikh suñu technicien bi nga àndal di bëggee ñëpp rek cat ba cat bàyyiwuñu kenn ziar bu wér ten taw waaw noonu la fa demee nag ki may Mbacke Fall Baye Fallu Rabbi rappeur la artiste la jobkat la am na métier am ñun toog muy dox la ñuy bañ lan fii dañ ko fii sax tere moment bi nii c'est interdit toog muy dox c'est interdit comme ni ñu interdit marijuana violence la Baye Fall jógal nga dox déggoo booy saw sax da nga war a dox xanaa doo toog ngay saw doo toog di puub nan doxante dëgg yàlla moo tax ah Mbacke Fall ñu gis la ngay liggéey ay dàll waaw ngay liggéey dàll yu rafet macha allah dàll yi nii dàll yoo xam ne paire ñaata. waaw dàll yi bon dañuy jaayee paire 12 000 francs des fois gars yi ñëw ñu defal leen ko 10 000 waaw ça dépend rek waxaale ba juboo jàpp ci combat bi daal. ak saa yoo Mbacke Fall yow pourquoi nga nekk rappeur wut sa métier di liggéey tax xaaroo kenn si lenn. non man yàlla dafa maa dimbali. Ndeysaan métier bii nii dama ci yàgg mën naa wax depuis 1998 laa ci nekk ba tey waaw jàng naa ko ba pare sax doog a dugg ci game bi quoi doog a dugg ci rap en 2003 xam nga kon métier bi daal moom la ñuy suturloo moom la ñu am te lépp aar bi la moo tax ñu dem jàngi ko ba tey di si jéem nii daal ak saa kon métier bi daal ñu ngi ciy jàpp lu ñu mën rek moom mooy suñu métier daal yesaay dëgg la góor day am métier en même temps Mbacke Fall ba mais rappeur nga artiste nga amee noo gisee géemu hip hop bi noo ko gisee hip hop Sénégal bokk. waaw hip hop Sénégal moom waaw benn instant moom da nga dul sax comprendre quoi parce que tey booy bees yi moom yu may dégg moom gars yi waxatuñu si actualité bindatuñu ay texte rabatuñu ci lu nit ñi di dund quoi galère bi yooyu waxatuñ ci léegi gars yi xam nga lu ñuy xëccoo ay oto bu rafet maa la dàqale gel xam nga yooyu noonu la ñuy kii te xam nga war nañ mën a wax tam ci actualité comme grand yi ni ñu ko daan defee ñu mel ni ay Dadi Bison di leen bëggee ay Maxi Crazy waaw respect quoi 10 000 problème a ngi nii da nga koy dégg chaque instant muy ñaxtul askan bi loolu lañ soxla ci game bi loolu waru fi jóg tey ñu mel ni ay Karim Xurum Xaq yooyu ñooñu ñëpp dañ leen soxla ci game bi Mollah Morgun na gars yi di wax ci actualité quoi lu nit ñi soxla quoi foofu loolu mooy musique rap quoi yesaay Mbacke Fall sa projet hip hop looy waajal looy préparé en tant que rappeur looy préparé sa projet hip hop lan ngay waajal ak son yi fu mu toll. waaw pour l'instant nii li ñuy waajal may bëggee benn label bi ñuy wax xam nga Max Production maa ngi leen di siyaar di leen màggal pour l'instant nii waaw Max Production moom la ñuy tàmbali di joobal nii instant yi ñu ngi si ay projet ak moom xam nga ndànk-ndànk quoi loolu daal mooy projet yi ñu ngi waajal ay single yu am doole naka sénégalais yëpp xaar incha allahu rabbi. waaw mais foo toll si concert yi ndax yaa ngi préparé ay concert ay tournée wala affaire yooyu wala am nga ko la jàppale tam ndax am nga ko la soutenir tam parce que affaire dafa laaj moyen il faut am ñu il faut ñu jàppalante waaw bon moyens yi moom xam nga mooy lu mu la wax rek tey benn instant concert yi des fois ma ànd ak sama benn grand ku baax maa ngi koy bëggee groupe Bakalama des fois ñu génnee ma ba Casamance ñu dem dóor ay festival ñëwaat pour l'instant ñu ngi waajal benn festival sax bu war a ñëw incha allah ci mois de décembre bi war nañ dem Casamance xam nga programme yooyu lañ nekk daal instant ñu ngi job ndànk-ndànk ci suuf quoi jàpp taw bàyyi. noonu la fa demee nag li ngay def rafet na et puis am nga métier yaa ngi job et puis may ñaan rappeurs yi quoi noonu jàppale suñu biir quoi rappeurs yëpp bàyyi fête bi ñoo leen fii ngeen jënd daal jàppale Mbacke Fall xam nga ku neex a jàppale mooy kuy góorgóorlu mais ku toog muy dox kooku neexul jàppale. yëngu muy dox la ñu wax. waaw yëngu muy dox la ñu wax parce que maanaam toog muy dox dafa war a jeex ci réew mi yooyu dafa war a xeewi ay toog nga ni grand jàpp ci yooyu moo si war a jeex ñun waar bi nii bañ nekkee xale ba léegi ñu si à l'âge de 16 ans ba léegi maa ngi ci métier bi xaddiwu ba tey dugg naa 40 ans barki Serigne Touba ba tey ñu ngi jàpp te bàyyiwuñu te ba dee rek mooy tax ñu bàyyi liggéey bi parce que moom lañ fi am yesaaya kaddu yi rafet na trop rafet na liggéey rek moo am solo mais góor day am métier góor dafa am métier liggéey lu mu la mayu rek dara du la ko may ni ku liggéeyul sàcc na t'en fais pas boo sàkk daan la utiliser bu la utiliser yow moo doo sa bopp na t'en fais pas Mbacke Fall noo gisee opposition bi ak opposant yi maanaam xaw gouvernement bi instant bi nga xam te ni bi mu faloo yàggul sax xalaat si gouvernement bi muy opposant muy opposition bi quoi. waaw gouvernement bi lu may wax mooy na leen gars yi ñaanal ñu job quoi parce que boo xoolee gouvernement bi tamit ñoom dañ ko yàgg a galère quoi amaana ñoom tey 16 bu ñu toog nii am na ñoo xam ne tey yéenewuñu leen ko
ñooñ doon tey ñooy génn tey di critiquer di leen waxal ne parce que ñooñu bëgguñu woon quoi te ku bëggul munoo fexe ba mu bëgg quoi ñooñ tey ñoo leen di accélérer naan nañ gaaw ci liggéey beeg nañ def ni nañ mais gars yi ñu ngi jéem tey waaw yàgguñu fi daal tey yow ten taw maa yaa ma gën a xam yow ndar nga dëkk jën mu ngi am wala amul tey instant jot nañ suñu licence de pêche yi xam nga yaa ma gën a mool yi ñu ngi leen di jàppale bu baax jën mu ngi am bu baax a baax kon xam nga gars yi ñu ngi liggéey quoi nañ leen jàppale ndànk-ndànk lépp dina wàññeeku incha allah dëkk bi yëpp dina rafet incha allah waaw am na ñu ma gisoon temps yi pass ñu génn di def ay sorties di jël ay menaces di ko teg si kaw wet monsieur le ministre Sonko waaw gars yi daal man pour man loolu war naa mën a ñàkk quoi en tant que ay kilifa di wax lu ñaaw. non mooy lu mu la wax rek maanaam Ousmane Sonko boo xoolee démarrage am musul yomb Sonko moom man am naa sama benn xar sax bu ndeysaan bu nekk ci biir da xam nga dafa dund lu metti moom tamit tànk bi damm na fi jeex na fi coono bu nekk la daj léegi coono yooyu mu daj sax moom laa gis moo tax xar bi sax Ousmane Sonko laa ko tuddee ndax xam nga parce que dafa galère quoi Sonko dafa dem ba nduróog moom sax jëmm ji boo xoolee xam ne coono nga si gi parce que dafa yàgg a daj coono waaw gis naa la xool si manifestation yi temps yi passé ni nga sonne woon di xeexal Sonko gis naa li nga si doon daj gis naa say interview nga doon wax di sensibiliser ba pare gis naa la maa ngi dégg nga wax waxu lacrymogène ni xos sa biir kër waaw yow lu la posé si Sonko ba nga bëgg Sonko ak Diomaye waaw mais xam nga Ousmane Sonko ak Diomaye dañ leen di ñaanal ñu yàgg fi loolu te wér xam nga dafa am benn projet bu ñu jaay mooy du leneen lurul liggéey Sénégal mu naat jeunesse bi gis seen bopp gars yi tamit xam nga booy nu ñuy jaaree ci gaale ñu bàyyi mën koo bàyyi commencé gis seen bopp ci réew mi kon tey ñu ngi fii di job yow tantaw maata yow rek mën naa la seedeel man fekk yow sa démb fekk na ma fi ten yow tamit dóoru waar laa la xamee musuma la xamee toog muy dox yàgg naa ñëw sa atelier Mérina barki Serigne Touba nga ko ci teg réussite ci kaw ma lay fekk foofu nga pënd di tourner bant menuisier yi muy jolli buuli ko tourneur yi interview sax fa nga ko daan defee kon yow musoo toog muy dox yow xam nga xëy na des fois ñi nekk ci mbedd bi ñooy wax di mbébére mais ñun ñu xam tantaw ñun dóoru waar lañ ko xamee quoi waaw mais doguma sax man sama première émission xam ñu ko def Walfadjri waaw mais atelier nan ma fekk maa ngi pënd sama première émission Walfadjri après ça saa njógu ko borom bii bu rëy bi invité ma wata noonu la bëggee daxee rek waa jooju ak ngan di biiram boobu noonu mu invité ma quoi wata maa ngi koy nuyu quoi après di nuyu tamit Walfadjri yëpp maa ngi leen di nuyu quoi ndax ñoom mu njëkk invité plateau après Walfadjri après 2STV après site internet bi moo tax tey mu ñëwaat gàddu micro bi di liggéey si site internet waaw Mbacke Fall daal di ma lay bëggee et puis tam yow tamit da nga yàgg si game bi yàgg si hip hop bi vraiment yàgg bëgg Fass yàgg teewal Fass yàgg dox fii xoolal dox Fass ba banlieue ndax concert waaw dem def ko billaay wallaay noonu la fa demee billaay jàpp te bàyyiwuñu quoi moo tax Dóor waar rek am solo moom rek am solo mooy lu ma la wax rek maanaam art bi boo ci nekkee yaa xam na ngay def musique Sénégal dafa metti boo si nekkee tamit amal liggéey boo jàpp quoi xam nga amaana yow ngay fort ci loolu sax di ci def sa musique quoi mais boo toogee rek nga bañ a ngay xeeb nii wala nga naan non naa toog muy dox dara du sotti yow xoolal jaayanteel muy dox foofu la réew mi toll quoi même bu nekkee téeméer ngay am par jour sax alhamdulilah dëgg la waay waa mais góor sax moomul loolu Mbacke Fall sama beneen question mooy waa mais la ngay conseillé booy yi nga xam ne ñoom ñooy jaar si gaal yi ay jigéen ñi nga xam ne ñu ngi jaar si gaal yóbbaale seen ay doom ñooñu loo leen di conseillé non loolu moom man du ma la fen quoi wax dëgg yàlla man dugg naa bateau dem Casamance bateau da nga siy dugg yow sax da ngay tiit yaa ngi sa xel du dal waxuma laa gaal boo xam ne plein air la waaw ñun dañ doon dugg bateau des fois bateau bi sax day am balcon lépp des fois nga wàcc yéeg si kaw balcon bi naan café yéegaat déglu son nag lépp te teewul nit ñi dañ daan neer ci bateau bi di jaaxle amagel te bateau moo ëpp sécurité da ngay tiit masa nag gaal quoi gaal moom du xel quoi na gars yi bàyyi gaal yi toog xaar yàlla quoi bu nekkee da ngay dem uti visa ñu may la ko normal nga dem jaar ci avion yi takk sa ceinture laaj sa café pourquoi pas voilà ñooñu gënuñu la. waaw mais tamit il faut ñu wax tamit état bi foo ñu wax ak ñoom maanaam ñu yombal këyit yi maanaam xool Sénégalais yi ñu yombal leen këyit bu ñu bëggee jeunes Sénégalais yi liggéey il faut ñu yombal leen papier yi maanaam il faut affaire yi yombul mais tey da ngay nekk Sénégal bëgg benn këyit naan la jaaral fii demal fee yeewul heure bi da ngay dem ba tooy te après da ngay mujj sax da ngay découragé wa tey boo xoolee dëkk bi tey weta ñaari fi am wa cag-cag yoonu Espagne pourtant xoolal mbay mi état bi dafa war a créer ay société imposer nit ñi benn cachet maanaam chaque fin de mois am nga temps bu weer bi deewee la moo tax ñoom mënuñu def loolu quoi
waaw état bi moom dañu war a jàppale askan bi parce que boo xoolee Sénégal am na ay ressources mooy li ñu doon waxtaanee léegi man ak Cheikh rek Sénégal yow suuf bu baax nga am suuf boo xam ne loo ci bay rek day naat loo ci bay mu ñor chinois yi ay montagne lañu am ñoom amuñu sax suuf bu normal te dañuy bay muy normal yow Sénégal yaa ma gën a am ñun blé sax mënuñu koo am blé mburu bi tey pour nga coob ko blé bi rek da nga koy jëlee ba Ukraine yaa ngi dégg pour waaw foofu la ñuy kiiwee blé bi wala Russie kon tey benn instant nii ñun dañu war a mën a bayal suñu bopp loo xam ne dañu ko war a mën a dundee comme ça du ñu sonn quoi parce que am nañ suuf bu baax kon na ci nguur bi jàpp tam teg ci loxo xëy na sax moom mu ngi ciy def jéego parce que benn instant engrais bi wàññi nañ ko quoi tey engrais bi saak bi mu ngi woon ci ay 23000 instant engrais bi indi nañ saako yu ba 12000 francs te engrais boobu moom ngay def pour mën a am pour bay bi mën a ñor normal quoi kon gars yi ñu ngi ciy jàpp na si gars yi gën a jàpp financer jeunes yi kon tey ñu mel ni Cheikh dañ ay baykat lañu gaynde mu ngi nii technicien yor ay tool dëkk ba ñëw fii Dakar yoo xam ne di fortaatu dara ñooñ bu ñu leen financé tey teg leen loxo dañuy dem quoi ñooñ sax mën nañ jël ay employé di jàppale leen foofu la dëkk bi toll quoi na gars yi jàpp ci dëkk bi nguur gi jàppale leen askan bi parce que askan bi sonn nañ te gëm nañ leen jàppale nañ leen seen projet ba tey lii taxaw quoi kon jàppale leen askan boobu noonu bu leen seetaan askan bi benn yoon wata feet baa ngi ñëw ñu ngi jëm tabaski ñëpp xam na ne instant bi nit ñi am nañu soxla wata war nañu am yëre yu ñu sol wata war nañu jënd xar te war nañu jàppale xool xale itam ñu jënd si suñu doom yi ñu gën leen ay yére waaw la ngay waxool gouvernement bi nga xam ne moom moo nekk tey fii bees ak tabaski bi ñu jëm ñëpp xam ne réew mi métti na tar na ndax laaw itam ñu dimbali ñu si ay et tamit waaw beneen instant moom tabaski bi moom nguur gi war na si jàpp nu mu siy jàppee tamit côté xar yi tamit nañ si jàpp na xar yi ñëw gaal seen quoi te Sénégal tamit am na ay éleveurs tam yu fi nekk quoi yoo xam ne war na leen mën a jàppale parce que ñun Sénégal boo xoolee lépp dañ koy jéggaani quoi xar bu ñu war a mën a tabaskee sax ñun mënuñu ko gérer suñu bopp parce que day des mais tey élevage bi tey boo jàppale woon gars yi tey financé éleveurs yu fi nekk kon tey xar duñ ko sax jéggaani mais tey waa Mali ñun bu ñu si jàppal wala waa Burkina du ñu am xar kon nañ jàppale askan bi ci loolu borom kër yi tam sonn nañ ñu wàññi leen dund bi ba xam nga seen njaboot yi ñu mën leen dundal normal école yi inscription yi dafa cher da ngay jënd fourniture ba sonn te borom kër dafa sonn daal li ko war dafa bëri te xam nga dara leeragul quoi nañ leen jàppale bu baax quoi moo gën. ba pare la moo tax man chaque année booy xar di cher la moo taxoon Sénégal chaque événement lépp di métti la moo tax chaque màggal ñu yokk paas bi mais ñun xanaa gëmulu yàlla du nay nit mais benn toq xar booy 200000 waaw mais xaru coggal boo xam te ne xool boo ko jëndee di nga ko fóota xool il faut nga jënd xool 4 paquets amuy 100 francs xool pour mu set billee xool coggal yi ngay seen i boo ko jëndee ate di nga ko rax xool di nga ko sang 3 fois pour lekk xaru coggal bi day wow comme rek mu seey ay xar de toq xar bay 200000 wax leen si xar yi tamit ngeen wàññi xar yi sawaay waaw mais xam nga loolu moom dafa leer xar yi moom gars yi dañ ko war a wàññi bu baax benn instant tamit ñun ñi tam dañuy yëngu ci élevage quoi mais tey xar yi tamit pour man la mooy tax xar yi gën a mën a wàññeeku dund bi ñuy dundalee xar yi moo seer tey borom xar yi instant bi nii xam nga borom xar yi instant bi da ngay gis saaku ngooñ bu tabaski di waaye jot gars yi dañ koy jaayee ba 10000 ba 8000 francs te du yoon ngooñ 3000 2000 da nga war a am saaku ngooñ xam nga xont bi yomb ñu wàññi repas wàññi lépp comme ça bu ñu ko defee éleveur dinañ mën a wàññi xar yi quoi loolu si loolu la gars yi war a dox jàppale gars yi tamit quoi jaaykatu xar yi tamit sama mbokk yi tam ngeen def yërmande tam ci jaay bi daal xam ne tamit xar tamit mënoo am benn mbote nga ne 200000 nga koy jaayee quoi yow xar bi ni mu toll rek prix am loolu nga ko war a jaayee nga dawalal yërmande tam ak borom kër yi sonn nañ quoi franchement yesaay nañ si def yërmande daal jaaykatu xar yi dëgg la message baa ngi noonu bàyyi jaaykatu xar yi waa mais ak état bi tamit waa ngi leen dund bi muy repas ak muy ngooñ ak na lépp wàññeeku bu lépp wàññeeku rek li ñuy wàññi lii mais bi ngeen yokkee tamit lii day métti quoi parce que affaire tamit yaa yor sa xar yaa koy yar yaa koy màggal yaa koy jënd yaa koy xontal tu vois waaw te xar tamit mala la te bakkan leen xool comme nit ñi waaw tu vois bu ñu fa déggee dañuy dem si location yi gis nañu location yi cher na métti na ay 3 mois avance ay benn toq néeg bu ndaw booy xool ay 80000 100000 sa waay looy wax ñi nga xam ne xaw ma courtier yi la xaw ma lu ñuy luy seen néeg yi non courtier yi moom dañu jar a waxal courtier yi bëri naa si ay waay tamit mais xam nga wax leen dëgg tam dafa jot courtier yi dañu war a dawalal nit ñi yërmande da ngay gis benn courtier boo xam day am benn néeg ci benn ruq néeg bi du sax baax moom wóor na ko ne néeg bi client bu mu ko wan du ko bëgg mais xam te courtier bu la déplacé rek 2000 la boo def da koy jox 2000 léegi da nga am benn néeg ci benn ruq xam nga yow na nga ko wan rek na nga ko wan pour 2000 la moom day dee. da nga def jox boo ko defee 5 clients ci journée bi da ngay am te taw. waaw mais message bu am solo waaw mais message bu am solo gi nii yow moo nekk courtier mu wóor leen néeg bi xool kenn du ko jël mais il faut nga iri 5 personnes
mais 2000 mais 4 fois waaw mais 4 fois 2000 rek 8000 la mais 5 fois 10 000 xoolal 5 fois 2000 du 10 000. waaw gis nga mais tamit. voilà loolu weer bi xaaral parce que 10 000 par jour boo ko amee weer bi gaañ kenn xamul loolu lu muy doon si mooni kon nag xam nga courtier yi dawal leen nit ñi yërmande te 3 mois avance tam darul yoon quoi yow 3 mois avance yow tey xoolal Ndakaaru fii néeg daf fi seer chambre toilette rek 100000 yow léegi 3 mois avance nga jox borom kër gi 200000 yi 100000 yi nga def ko sa poche loolu pour lan quoi nag tamit su Sénégal tam bëgg nañ mu defaru tamit quoi mais Sénégalais tam dañu war a jàpp ci combat bi quoi parce que gars yi dañu sonn quoi dóor bi tam la ñu war a bàyyi yooyu tam dañ ci war a wax yooyu yëpp xeetu dóor la quoi toog muy dox bi yooyu yëpp dafa war a jeex daal waaw courtier yi nañ dawalal nit ñi yërmande quoi nguur gi tamit am na loo leen waxoon ci projet location ci nguur bala passé nguuru Jomaay Fay bi tam ñu ngi leen wax tam nañ jàpp ci location bi quoi te xam ne gars yi sonn nañ quoi il faut ñu jàppale tamit waxtaan il faut ñu jàppale tamit ñi nga xam dañuy luyee nekk ñëpp yor nu mënin mënoo di luyee nekk naan la ay 3 mois ngay fay ak après yenn borom kër yi sax ñoom dan naan la non yow ñaata personne ngaak weta ñaari nit lay luyeeg wet 1 personne lay luyeeg après dañ la luyee pare sax di la fëgg ay fajar du ma luyee marié te marié la ñu war a gën a loué parce que marié dafa yor njaboot nga ne non néeg bi célibataire laa koy loué wala yow ñag yi bu ñu ñëwee nga jox leen parce que da nga naan ñag yi ñoo lay jox mooni tamit nañ jàppale sénégalais yi te tamit locataire bi tam location bi tam la mooy tax mu wàññeeku tamit nañu wàññi tamit ciment bi tamit bu gars yi di tabaxee ak fer bi quoi parce que Sénégal yow xoolal ciment yow yaa koy defar tey sa dëkk lañ koy defaree ay ñag ñoo ñëw ubbi fi ay société xam nga di defar ciment fii di ñu ko jaayee lu cher te suuf beeg lépp fii lañ koy jëlee defar ciment bi kon nag loolu noonu dañ ko war a wàññi tamit askan bi mën see gis seen bopp quoi ba location mën a yomb tamit quoi nañu wàññi bagage yu ñuy tabaxee mu yomb loolu kese quoi Sénégal dafa métti quoi lépp daal lañ ko war dañ ko war a defar quoi lépp la ñu war a defar parce que dafa métti trop gars yi sonn nañ ten taw billaahi looy wax la ngay wax ñi nga xam ne ñu ngi ay société ba pare mais ay Sénégalais dafa liggéey wata chaque fin de mois du leen fay seen xaalis non maanaam société yi da ngay gis dafa am ñoo xam ne amuñu xol quoi yow tey da ngay yor société tey di jël sénégalais pour mu job fa yow iñaane nga ko sax yow fay 200000 par weer mais yow benn 50000 nga koy fay par weer wala 70000 gars yi dañuy yenu ay saaku ba sonn xam nga nañ jàpp si Sénégal salaire yi sax dañ ko war a xoolaat te imagine borom kër buy fayeeku 50000 par weer wala 70 gardien yi ñoom dañuy fanaan ba fajar ñu weer jot ñu jox leen 70000. ak ataaya yore njaboot jox ataaya ba tas. dañuy ataaya ba sonn sa bool dof indil ko ne ko. ay 50 kaasu ataaya booy. waaw bilaay jaaxle nañ leen dawal yërmande xoolaat salaire yi quoi côté tamit ñu dawal si yërmande bu baax loolu bu ñu ko defee rek sénégalais yi dinañ mën a gis seen bopp parce que am nga ay ressources quoi yow am nga pétrole am nga or am nga zircon loolu lépp am na fi tamit nañu exploiter affaire bi sénégalais gis seen bopp pourquoi pas ten taw dafa war a mën a toog wala Mbacke Fall des fois xalal jékki-jékki am voilà am message bu am doole ci kontam mu leen yow lii nii ressource dëkk bi moo la ko jox ñun la lii de génnee nañ ko ci pétrole bi waaye ten sa wàll la ngi noonu. waaw mais ana pétrole bi sunu pétrole bi tamit ak Alioune Sall mais ba ñu ne war a jàpp bëri na de. gis nga non loolu gars yi ñu koy dox. gars yi moom dëgg naa opération gox lañ nekk nii. non 400 millions. waaw man de su ma joxoon sama 400 millions moom ma xool naa jënd benn xar ak benn marakis ak benn sa ensemble. waaw benn sa te na ngi nii kilifa la borom soxna la te dafa war a jëndal soxna si jesneer. billaahi wala dàll yëpp da ko war a maa ngi nii si loxo yàlla jënd xar. ni ko gars yi wax amaguma xar xam nga nan laay def nag. mais su ma amul xar nag su ma amul na xool xar. wata bëy laay rey wala ginaar. non naa rendi man. ba mais naa rendi rek mais xaw ma xar laay rendi wala bëy wala ginaar. Mbacke Fall temps pass ñu ngi dégg wa coow borom ñaari tur yi maanaam jaaykatu day góor jigéen yi ñoom loo leen ni ndeysaan xam nga ñoom danoo ñàkk jom ba pare mën sosalaate mën yàq der mais ñoom loo leen ni wax. non góor jigéen yi moom dañuy yàq temps bi yow da ngay dox sax todu tiit parce que léegi dañu commencé bëri si temps bi te dañuy sàqetu ñu ngi dox ñu ngi jaxasoo si biir population bi te doo leen xàmmee yëre yi ñuy sol yow yëre yi ngay sol la ñuy sol nduróog nit ñi normal fekk guddi gi ñu ngi rajaxe dëkk bi loolu dañ si war a wax góor jigéen day delloo ginnaaw dëkk tey àdduna bañ ko njëkkee tukkil ci xeetu góor jigéen lañ ko tukkilee kon loolu noonu dafa ñaaw quoi nañ loolu tam gars yi dañ si war a wax quoi man dama comprendre wul am na ñoom dañuy use booy di leen jox xaalis parce que booy dañu sonn nga use booy di leen jox money pour intégrer leen si góor jigéen pour lan góor jigéen dañuy yàq temps loolu dañ si war a wax tamit gars yi dawal si yërmande en tout cas daal ñu ngi ñaan gouvernement bu bees bii nii incha allah bu ñu leen yàlla jàppale bañ jot assemblée bi
waaw nañ voté loi boobu quoi góor jigéen ñu criminaliser ko quoi marché bi tas quoi ku góor jigéen bu ñu jàpp ñu teg la ci charte yi teg la ci yoon voilà parce que dafa jot quoi parce que balaa ñuy ndaw ñi ñu ngi ci suuf quoi te booy am na booy yu bëri yeewuñu balaa ñuy influencer jeunesse yi quoi nañ leen jàppale. xoolal góor jigéen dañu yaakaar ni ba mais li am France mooy am Sénégal wala li am Allemagne mooy am Sénégal wala Hollande ñun toppandoo leen de fii Sénégal la ñun dañuy xool suñu diine lu muy méngóog ñu ànd ak moom dox mi fii amul ay taatu neen amul ay cokk neen amul ay xuur neen amul ay jaay puub te yàlla moo tax quoi waaw sa dernier cadeau. bon ak looy wax sénégalais yi. bon dernier cadeau bi lu may wax mooy sénégalais yi waaw di ñaanal Sénégal jàmm di ñaanal suñu kilifa diine yi yàlla yàggal leen fii sëñ Mountakha yàlla na fi yàgg lool te wér Cheikh Mahi Niass kilifa ba ca Kaolack nangaan yàlla yàggal ko fi yàggal fi suñu maam ji te mu nekk Tiwaawan di ziar ñëpp rek bàyyiwuñu kenn cat ba cat xalifa Cheikh Oumar Foutiyou Tall bàyyiwuñu kenn ñu ngi ñaanal ñëpp daal yàlla nañ fi yàgg lool te wér xam nga di ñaan Sénégal yàlla def fi ndam def fi jàmm nag te da ngeen yombal xar yi nag waaw borom xar yi surtout quoi waaw nag xar yi yomb solo yu mën a yomb daal. dama la ko fàttalaat am na influenceurs yi nekk ci internet bi ñu leen di fay xaalis ñuy wër di fen di duul ñooñu la nga leen di wax quoi ndax influenceur liggéeyam loolu la war a nekk wala ay influenceur xoolal corrompre ndax loolu war na leen wala. non maanaam gars yi dañu xamul lan mooy internet quoi gis nga internet lépp loo siy wax rek dafa war a leer tey am na ñoo xamante ne ay tiktokeur la ñu woon ñu ngi woon si net bi tey génn nañu àdduna mais seen ay vidéo mu ngi fiy des kon tamit nag gars yi di sóoraale loolu ci côté image quoi xam nga yaaram bi surtout quoi di bañ a di sosal nit tey boo sosalee nit ba tey bés jot nga génn àdduna say vidéo daf fiy des te xam nga loolu noonu bu dee safaan la tamit dal bàkkaar boobu da lay fekk ba sa biir bàmmeel kon tam loolu gars yi nañ ko sóor quoi nekk di influencer di yàq der ci internet bi di saagante ay nday di waxante lu ñaaw si net bi yooyu dafa war a jeex quoi nag gars yi dawal nit yërmande di bàyyi xaawi sutura bi quoi yooyu yëpp dafa internet bi yooyu da nga ko fiy gis am na ñoo xam nag bëggatuñ sax connecté wu ndax xam nga yàqante der bi ci internet bi gis nit ñu jox la mooni nga ne xaaral ma yàq deram comme ça kii kenn dootu ko déggati xam nga def waxalu ñaaw te kooku kilifa lay doon yooyu dañ ci war a xalaat quoi te xam ne àdduna day jeex quoi lépp ay jaar-jaar la kon yaaram bi na rafet quoi yesaay waaw fi ñu koy tëjee mooy Mbacke Fall tey ku bëggoon si peeru dàll yi tey wate ku la bëggoon xool commandé daal tey wate fan lay jaar wala lu muy def. bon dàll yi moom ku ko bëgg da ngay ñëw face casier en face université Hampâté Bâ waaw ñu defaree la dàll yu rafet nga sol ba kontaan waaw Baye Fall rab bi la Mbacke Fall borom dàll yi atelier baa ngi tudd Afia Fent sama sëriñ laa ko tuddee waaw Afia mu faliloo waaw ndeysaan bilaay borom jàmm ji xam nga ñun jàmm la ñuy dund foofu ñu fekk dañuy reetaan comme tentaw rek nitu jàmm la waaw gis nga bëggee daal Afia di bëggee ñëpp daal waaw lu xew TV kontaan nañ ci émission bi nice daal taw féex ak saa yekkoon noonu la fa demee nag te Mbacke Fall nga doon am noonu Baye Fall rabbi di bëggee waa Fass yëpp di bëggee waa Fass respect à toutes les Fass waa di leen bëggee baay représentant gars yi xoolal ba benn yoon rang muy lu xew TV yaa ko fa am bum